Salut, bienvenue sur ma chaîne Info et Astuces. Tey nag dama leen ñëw expliquer leen nan lañu partitionner benn modem wifi. Par exemple lan mooy partitionner mooy nga partager ko en deux, nga am benn wifi nga partager ko en deux non. Comme par exemple ma am benn wifi modem kër wifi partager ko deux, bii ma tuddee ko benn non, bii ma tuddee ko beneen non. Léegi loolu nag boo ko bëggee xam da ngay seetaan vidéo ba mu jeex et n'oublie pas de vous abonner bu fekkee ku bees nga fi. Allez ñu dem d'abord da ngay dem Google Chrome dañ ko notifié fii ba pare dem Google Chrome su demee Google Chrome ñu dem ci barre de recherche bi comme d'habitude 192.168.1 su duggee day ñëw fii nom d'utilisateur keroog expliqué naa la suñu vidéo bu ñu mujjee def nom d'utilisateur ak mot de passe. Sama utilisateur admin la, mot de passe dama ko changé woon def ko admin 01 def identifié dina automatiquement day jàll. léegi fi ñu nag day ñëw réseau local ñu ko ni réseau local. suñu demee réseau local ñëw ci à droite à gauche au moins à gauche fii WLAN ñu cliqué suñuy WLAN fii dañuy ñëw ci configuration SSID bi WLAN gis nga ko configuration SSWLAN gis nga ñu cliqué ko te suñu cliqué bien dafa am premier dafa am SSID1 SSID2 SSID3 un bi lañuy taal en général gis nga mais man dama taal 1 ak 2 léegi 2 bi dañ koy allumé buñ ko taalee léegi nga ñëw dugal fi tur deuxième wifi bi nga bëgg mën tudd fi ngay partitionné tur bi yaa ngi gis tur bi lu ma def SSM cachet du SSI da nga koy éteindre bu la neexee comprendre. type de descriptage dañ koy def mi ngeen ko bàyyi ngeen doon passe phrase boobu noonu dañ koy bàyyi mooy mot de passe bi léegi 3 ci ñëw ci client maximum dañ ciy def 5 personnes ñaata ngeen bëgg ñu connecté wifi bi 5 personnes maximum boo 5 personnes ak 6 personnes 7 yeneen 2 personnes yooyu duñ connecté comprendre. léegi ba pare dañ koy def enregistré ngeen def appliqué mu jàpp léegi bu jàpp ñu génn xool dem sama paramètre ñëw ci gis ngeen wifi gis ngeen ko noonu seen wifi bàyyi nii ma nekk nii SMD moo wifi bi ñoom ñaar ñoo bokk dama ko partitionné nag n'oublie pas de vous abonner bu fekkee ku bees na merci beaucoup ba beneen yoon.